de quelqu'un boo xam ne nee na moom c'est le chantre de la transparence affaire yi dafa dafa xaraam. Il est allé jusque plus loin. C'est-à-dire que c'est ça qui est. nit war ko utiliser dañ ko war a saytu. kañ la wax loolu mais la vidéo elle est là. xam nga li tax ma ne lu xaraam la mooy am réew loo xam ne alalu askan wi la jaaykatu caaf bi nekk fii di kurti suba bu ngoon jot muy jaay pour dajale benn 1000 francs dugg ci boutique bi jënd lu mu yóbbu këram ñu ne ko fay nga ci 18% TVA moom fay na leen ko étudiant bi nekk fële jël 1000 francs dem jënd carte crédit pour woote ñu ne ko fay nga ci 18% TVA moo tax mu jar loolu. mareyeur bi nekk fële wala chauffeur taxi bi taxaw ci station bi jënd carburant ñu ne ko carburant bi plus de 50% ay taxes la taxes yooyu ñu dajale ko yóbbu ko assemblée nationale ni voté leen budget pour ñu ne lii day defar yoon yi lii dañ koy pour nit ñi faju la lii pour nit ñi jàng la lii pour ndaw ñi am xëy la lii pour lii xaalis boobu waru ci am dërëm boo xam ne dañ koy jagleel benn nit ci askan wi ak maqaamam nu mu toll moo xam président lañ ko tuddee président de la république wala président de l'assemblée nationale wala président au conseil du dialogue xam muy demee noonu waru ci am fukki dërëm boo xam ne dañuy jël jox ko nit ne ko lu la neex defal te kenn du la ci laaj compte. caisse noire wala fonds politique lu mat 8 milliards et quelque nga jox ko benn nit bu ko neexoon gis nga caisse noire Macky Sall bu ko neexoon buñ ko voté mu dugal ko ci benn néeg sotti essence taal te kenn du ko laaj compte ci loo xam ne. te loolu en fait loi yi moo ko may. constitution moo ko may. constitution bi non parce que assemblée nationale dañ koy voté. budget bi la constitution moom mosul wax ne dañu war a jox président caisse noire. te amul ci loi loo xam ne benn loi bu naan dañu war a jox ci président bi caisse noire mais assemblée nationale comme ñoom ñoo koy téye mooy décider ne nañu voté président benn budget boo xam ne pour moom buy dem ngénte jaxal buy dem ngénte joxe ni ñu ko tuddee ndawtal buy dem de joxe jaxal bu recevoir ay militants am ne maa leen may 40 milliards bu recevoir telle association sportive ne leen maa leen may 20 millions 40 millions fële 20 millions fii bu recevoir imam ne leen maa leen jox bi bu ko neexee mu jël ci 1 milliard jox ko jabaram ne ko demal def fondation. mais président bi lan mooy dindi non dama la bëgg a wax nii dans gravité loolu c'est-à-dire Sénégal il faut ñu njëkk a xam combien c'est grave ça parce que xaalisu ay néew du doole yu ñàkk su bu ngoon jot la ñu dajale ko ci suñuy lempo waroon ko def dërëm bu nekk fi muy dugg waroon nañu xam fii la dugg ñu jël ci lu toll noonu jox ko ay nit ndax du président rek ko am de président assemblée nationale am na ko bosam sax moo gën a garaw ndax moom budget bi yëpp 16 milliards la waaye budget bi yëpp defuñu ci ay rubrique defuñu ci ay ligne dañu dajal rek ne 16 milliards a ngi nii Moustapha Niasse ay guerre moo ko donc au conseil dialogue xam ma lan nañ ko tuddee au conseil des collectivités locales am na ko je me demande est-ce que conseil économique social et environnemental amu ko nga jël alal gu toll noonu jox ko ay nit ñu mën a yëkkati su leen neexee ñu yëkkati may seen jànq su leen neexee et cetera ci alalu askan bi ba pare ñu ne la Cour des comptes du ko contrôler IGE du ko contrôler OFNAC du ko contrôler nu ko neex la ko ciy defee kooku musiba la ci réew